Allah may ngeen foo mën di nekk kay wuyu dara bi ko yéree mi ngi aw nii di la laaj bu loolu jàllee ñu ngi leen yëgal seen ngor maanaam le premier juin Senghor dañ ko daan baaxoo di def nag nañ ko daan baaxoo di def nag nañ ko fas yéene defee sax léegi ñu jox leen saa mbay mu sant leen wasalaam dafa am ñaari xale yu réer kenn du ko léegi ñaari waajur ñu ngi taxaw ku leen gis nga dimbali leen indi leen kenn ki ñu ngi Baara Sarr ci def Bintu Faye xale bu ñuy wax Baara Sarr ak Bintu Faye dañoo leen kenn bu léegi ku ko gis rek ñu ngi seen waajur ñu ngi